salaamaaleykum j'espère que yéen a ngi am jàmm suñu mbokk yi suñu abonné yi dañuy siiw ci suñu chaîne YouTube électricité en wolof soit ci TikTok bi Dakar électricité wala ci Facebook bi Djibril Dior ñu ngi leen di ziare ñëpp j'espère que yéen a ngi am jàmm donc dañuy ñëwaat rek ci suñu leeralaat wala jàngalewaat suñu mbokk électriciens yi naka la ñuy def dessiner plan électrique ak AutoCAD électrical. Aussi naka la ñuy lire symbole électrique yi parce que du ñëpp ko mën du ñëpp am occasion def formation théorie bi donc objectif bu chaîne bi mooy même ñi deful formation théorie mën nañu sukkandiku ci chaîne bi wala boog ci yeneen chaîne xool naka la ñu mën a di lire plan di dessiner seeni plan électrique à eux-mêmes di aussi waaw di mën a saytu di mën a xam symbole yi daal lu ñu mën a lire rek ñu mën a xam symbole yi. Donc dañuy démarrer ak suñu AutoCAD suñu première leçon bi mooy naka la ñuy dessiner symbole interrupteur simple allumage maanaam contact buy taal benn lampe donc ñu départ donc damay tijji benn fenêtre fii ok donc léegi dama bëgg a dessiner symbole contact simple maanaam interrupteur simple di jégalu dama xaw a soj donc léegi dañuy njëkk a dessiner arc pour commencer pour tàmbale. Donc léegi dañuy dessiner benn cercle maanaam arc cercle donc cliquer donc am naa cercle bi léegi damay dessiner ligne damay ut ligne donc damay xool def nii tracé nii waaw teg donc damay tracé waat beneen comme nii teg waaw dama bës touche entrée léegi am nañ suñu symbole maanaam suñu interrupteur simple allumage bon ñu xool léegi xam nga mën nañ ko déplacer par exemple mën nga ko déplacer quoi nii déplacer mais benn jafe-jafe la ñuy am ci sooy déplacer mooy par exemple mën nga jékki-jékki rek bës fii xam nga rek naan da ngay déplacer xëcc donc soo ko tegee gis nga donc sa symbole day xaw a am day tàqali ko donc léegi nan la ñu war a mën a def mooy damay delluwaat léegi naka lañ mën def mooy dañuy sélectionner lépp léegi bu ñu ko sélectionner ñu def ko groupe donc groupe bi ñu koy def mooy waral comme tey ba ngay kepp rek bës comme nii kepp bës mu dem côté bi wala ma bës nii kepp ci souris bi ci sama souris bi féetee sama càmmoñ ma bës déplacé nii bu gis ngeen nu mu yombee donc lii mooy maanaam lii mooy symbole interrupteur simple allumage donc interrupteur simple allumage léegi xaaral